yow mi bëgg abonné ci chaîne bu mag bii di Darou Tanzil TV abonné ci yomb na demal YouTube nga bind Darou Tanzil TV nga bës ci plus bi boo noppee bës ci cloche de notification bi nga xam ni vidéo bu ñu dugal rek di nga bokk ci ñi koy njëkk a jot man di teewe yépp activité yi nga xam ni chaîne bii di Darou Tanzil TV mu ngi koy dawal. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi kon ñu nekk ak yéen ba léegi ci seen njàngalem xam-xam te ñu nekk ak yéen ci téere bi nga xam ni mooy tasawudu sixaar bokk ci mbindi sëriñ bi. ñu ñëw nag ci bindu ba léegi ñu ngi nekk ak yéen ci ngëm te mu bëgg laa jàngal ni ñuy gëmee yowmal xiyaam muy yowmul aaxir mooy bis bu mujj. ndax wal muminuuna billahi wal yawmil aaxir alxuraan wax na ko kon bokk na ci niy gëm bis penc moom la ñuy wax bis penc muy yowmal xiyaam dalaa waxoon ni an tuminu billahi wal malaayika wa kutbi haadi saalikin wa saalika wax la wa yawmil aaxir kon ni ñuy gëmee bis penc wax na la ni ñuy gëmee yonant yi waaye dalay wax ni ñuy gëmee bis penc muy yowmal xiyaam moo tax mu ni fasul leeji fasala la mooy aji tàqale wala aji leeral fil yow mi ca bis ba al axiri bay aji mujj kafaanaa yàlla na fegal nu allahu yàlla taala kawe na am waaloo ay tiitam mu ni dalay bëgg a leeral yowmal xiyaam ñaan nag yàlla fegal nu ay tiitam ndax yowmal xiyaam bis bu bari tiit la te dina ñëw ci kanam nee diggante jaam bi ak àjjana téeméeri junniy tiit ñoo ci dox te nee na ba ca gën a woyof mooy dee ak sukuraat kon lu doy waar la moo tax mu ni dafa bokk ci ngëm mooy gëm yowmal xiyaam mooy da ngay dëggal ni yowmal xiyaam am na waaye ya nga xam ni dana xew ci bis ba it nga dëggal gëm ni am na ndax boo gëmee yowmal xiyaam ni am na te gëmoo yan la wax ni dana amit mooy lam la waxoon ci téere yi rek wax la ko ci yonent yi rek moo tax mu ni imaanukum seenu ngëm bil yow mi ca bis ba tasdiqun mooy dëggal bii ci moom wa billazi ak la nga xam ni xadextawaa làq na ko fanta bihi yewwul kon léegi yowmal xiyaam moom da ngay gëm ni yowmal xiyaam am na doonte ñëwagul kooki ba it ci xëy bi la bokk allazina yuminuuna bil xëy bi nga gëmit ya cay xew nag yu baree bari la mu am yum la ciy wax ka nashri ni ko wisaaroo ga wisaaroo mooy xeeti ndeyeen yi ndax boo seetloo ñii aw rab da leen lekk ñi seey ca biirub rab ba rees ñii lab ci géej ba seey ci biir ndox mi ñii dee ci ak lakk ba nekk ab dóom ñii feebar wéradi ba faatu jot ñu faatu ñu sang leen jullee leen rob leen ba tey waaye boo xoolee armeel yi ndakaaru ak armeel yi malika ak armeel yi maanaam tey armeel yi ndakaaru armeel yi Thiès armeel yi Louga armeel yi Ndar armeel yi nangam xeeti ndeyeen yooyu nga xam ni danoo tas fenn fu ne ñu faatu nekk fa li muy doy waar loolu ak li muy tas lépp du tee ñu dekkal nu ëllëg yomal xiyaam loolu da nga koy gëm muy benn gannaaw dekk ga nag ba ñëpp dekkee wal xashri ak pang ak fang mooy ni ñuy dajalee xam nga loolu mu ngi mel ni ak jur kii sàmmi da sàmm bu sàmmee ak juram watalik juram dem ci àll ba day sàmm yenn saa yi mu ñëw toog taatu garab fekam mu ngi xool jur gi rek suñ demee ba jur gi goor suñ demee nag ba ngoon jot bu nu gooree bu nu lekkee ba goor moom mu toog ci taatu garab yenn saa yi mën na faa neew sax as diir waaye bu jógaatee ba waxtu yu mu war a ñibbi nag day dajalewaat jur gépp noonu mu leen dajalee nag màng leen di leen yóbbu noonu mooy fang kon noonu da ngay gëm ni dana am yomal xiyaam fu waay dekkee ak noo mën a mel ak noo mën a faatoo boo dekkee dinañ dajale ñun ñëpp
jamono ca penc ma kooku mooy xasr muy fang. wakal misaani ak niki mandexe ma mandexe mooy peese da ngay gëm ni yomal xiyaam des na peese jëf yépp peese nii nag ay xeet la am na ñu wax ne dañuy jël benn balance boo xam teg ko kawar sax boo ko ci tegee mu génne la poids am ñoo xam ni nee nañu dañuy tàllal sa ñaar loxo ñu jël jëf ju baax teg sa loxoom ndajoor jëf ju bon nekk sa loxoom càmmoñ ndax foofu xudratullahi moo fay dox moo tax su ko defee lu wat rek foofu nga féete bu fekkee loxo bi ndajoor bi moo gën a féete suuf sa jëf ju baax moo ëpp bu loxo càmmoñ mi gën a féete suuf sa jëf ju bon moo ëpp waaye mandaxe moom faaw ñu pay sa jëf ji kenn ko nañu xam li nga am mu ni wala xawdi ak déeg ba déeg nag des na ko firee mbalka dafa am mel mbalka moo xam ni wala ab déeg ñu wax kawsara foofu jullit yi ñoo ciy naan ku gëm ku faatuwaale ngëm soo dekkee bis ba la muy tàng-tàng nee na di nga naan ca mbalka moomee yàlla teral yonent bi sallallahu alayhi wasallam su ko defee boo ko naanee am na ñuy wax ab déeg la soo ci naanee bu ko defee doo mar ci pénc mi doo mar ci pénc mi ba koroog ngay dugg àjjana loolu da nga koy gëm dina am ñu ci naan yàlla nañ ci bokk waaye dina am xam ne duñ ci naan mukk yàlla nañu ci yàlla musal nga gëmit wal jannate àjjana da ngay gëm ne àjjana am na àjjana nag buñ demee ba ci yeneen téere yi incha allah dina la ko jàngal bu baax a baax wax la àjjana yi wax la ay yu bari ci moom wa niiraane ak sawara da ngay gëm ni yooyu yëpp am na àjjana nag juróom-ñett àjjana ñoo am waaye sawara juróom-ñaar la kon yooyu yëpp da ngay gëm ni am na ci bis pénc yomal xiyaam da nga koy gëm nga gëmit waka siraat ak niki siraat lu ñuy teg la loo xam dañ fay jaar ab pont la rek pont la bu ñuy jaar kenn ko nag leer ga nga am moo la fay jàlle da ngay gëm ni siraat am na wal muruur yi ak jéggi siraat day am da ngay jaar siraat romb jàll door a dem ñu àtt jaami booy dem àjjana boo doon ak kuy dem noonu lay demee kon loolu faaw nga gëm ni di nga jaar siraat jéggi ko dem wala xisaab bi ak réglé xisaab da ngay gëm ni des na réglé jëf yi xam nga peese jëf yi ak réglé mbir yi bokkut peese jëf yi mooy kenn ko ne ñu xam li nga am réglé gi nag mooy kenn ko ne loo defoon ñu xool loola lan la bu dee lu baax ñu réglé ko ba xam lu mu doon bu dee lu bon ñu réglé ko kon loolu da ngay gëm ni dana am da ngay gëmit ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana faram waka shafaati nabi yi ak ni karam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd na shafi tudd na shafi tudd na mushaffa tudd na mushaffa kon yooyu tur yëpp mandarga yi la ramu la da ngay gëm ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana faram ndax yàlla def na ko shafaatul kubra nga gëmit wal ramum yonent boobu nag yàlla nañ ci bokk amin walay xaab ak walay xaab ak mbugal ma da ngay gëm ni ku fa amulum ramu des na la fu mbugal loolu da nga koy gëm léegi rek la googu ma la waxoon nag moom la lay wax yàlla du bàyyi dara lu mu tuut ak lu mu bari dana ko réglé moo tax mu ne yu xaasa bu def na réglé almaru cemsa alal xidmiir ci xidmiir maal fatil ànd ak fatil wala naqiir ak ci naqiir yooyu ay mela la yu am ci tàndarma xidmiir moom day am ci tàndarma ban tàndarma lay am xidmiir mooy tàndarma ju wow lay am waaye mënut am ci tàndarma ju tooy xidmiir mooy boo amee jëloon tàndarma bu wow boo ko tojee am na wenn xottu weex boo xam ne mooy def diggante ñam wi ak saal bi loolu mooy xidmiir waaye nag du am ci tàndarma ju tooy ndax bu tàndarma ju tooyee loolu du ko am waaye ci tàndarma ju wow lay am fatil mooy saalu tàndarma bi boo ko xoolee dina am lu ca baramu ci cat la ñaare lu mel ni aw xuur lay doon am lu ca baramu loolu cay baramu nag di ca tëdd loolu mooy fatil naqiir mooy ñaare saalu tàndarma boo ko xoolee lépp dina am lu mel ni as tomb suñu nekk nga xam day mel ni xeetu tomb la boo xam day am mandarga buy nekk ab tomb lay doon rek ci kaw saal bi ñaare buñ koy jàngale nag dan la ko daan wan di la ko wan ni lii mooy fatil lii mooy naqiir lii mooy xidmiir waaye ni ma la ko waxee boo ko xoolee ci saalu tàndarma yàlla mën naa ko nga gis ko kon loolu xottu woowee nga xam ni soo xaroon tàndarma bi yenn saa yi sax nga dindi ko sànni ndax ñàkk solo ci yow lekk saw ñam sànni saal ba xottu woowu li muy ñàkk solo ak li muy woyof lu doy noonu boo ko jëfee ci àdduna des na ko régler ëllëg bala ngaa jàll wala boo ko amalee xàq nit wala lu mu mën a doon des na ko régler bala ngaa jàll
lu doy nii lay baramu ci saal ba la ma la waxoon muy fatil lu mu tut lu doy noonu soo ko amalee nit wala nga jëf ko ci lu baax wala ab safaan des na ko régler wala li ñuy wax naqir mooy tomb boobee moo tax nag ñett yooyu moom la lay firil moo tax mu ne wal farqu tàqale ga bay na luxati naqiiri diggante waxi naqiir wa luxatil fatili ak waxi fatil wala xitmiiri ak xitmiir ndax baat yooyu ay baatu luxa la luxa mooy wax ju ay wax yoo xam ni xañ na bu la ko tekkul doo ko xam léegi nag baat yooyu naqiir ak fatil ak xitmiir moom la lay firil mooy dama la waxoon sànq rek dama jiital primi doo maanaam mi doo la indi primi si baati wolof moo tax mu ne naqiruha naqir seen mooy lan mu ni zahru nawaati mooy tombub kemb ba mooy dama la waxoon saalu tàntar ba lay tomb boobu ci nekk nee loolu mooy naqir wala fatil yakunu dana nekk fi batniha ca biiram ba gis nga fatil mooy loolu nekk ca xur woowee sës ci cat li la cay baramu loolu mooy li nga xam ne mooy fatil moo tax mu ne may yis ràññeel yaa na biir yow ji xel ci maanaam boo xooloon taal tàndarma soo ko xoolee di nga ko gis loolu la jubloo wax mu ne wal xishratu der wa mooy xottu wa rek albayda wa di weex fi tafsiri ci pirima hiya moom allati mooy la nga xam ni yetawoon na danañ ko woowee bil xitmir ci xitmir mooy dama la waxoon mooy boo xaree saalu tàndarma bu wow xottu weex woowee dox diggante ñam weeg saal bi loolu la ñuy wax xitmir kon loolu mu la wax noonu li muy ñàkk solo ci gis lu waaye jëf lu doy noonu des na ko régler ëllëg yowmal xiyaam régler ga it day wéy di dem ndax yàlla dina àtte ñëpp ba ci jur gi sax jur gi nga xam ne danoo amoon ay béjjën daan mbëkk jur gi amul ay béjjën te leen wax ay njëkk mooy jur gu amul béjjën su boobaa lépp lu leen mbëkk malaaka yi ñu ngi koy bind ba xam lim ba suñu faatoo boo liggéey man xam bu ndekkee yàlla day dajale jur gépp ña amoonu béjjën daan mbëkk yi amul béjjën ñu rocc seen béjjën yooya solol ko ña amoonu woon ay béjjën ñu fayu lu doy ni daan yéen doon leen daan mooy mbëkk yi doon mbëkk ba xam lim ba lépp mat su ko defee yàlla ma ñu xale ñu nekk suuf aca ñoom seen biir foofu lay yem foofu la yéefar bi waxee ne yàlla ti ni kuntu turaban neexante woon na ma nekk suuf ba kenn dama rek la tey moo tax mu ni foofu wa yaqaw dana tàbbi alxisaasu fayantoo bay na jamaa ci diggante njëkk ya wa bay na xarnaa ak borom béjjén ya wala maaw nax yi dañuy wax ni ñaari bay na bu nu dendee benn bi ngay firi ndax boo nee digganteem ak diggante nangam day mel ni ñaari digganteel te benn diggante dong la moo tax ñaare wala maaw nax yi di wax ni ñaari bay na bu nu dendee benn bay na bi rek ngay firi moo tax bay na jamaa diggante njëkk ya way na xarnaa ak borom béjjén ya beneen bay na bi jërul firi ndax day mel ni ñaari diggante la te fekk na benn diggante rek la loolu la wala maaw nax yi wax li àddil ngir ak maandu samma foofee ci yomal xiyaam nee na fayantoo dana am ci diggante jur ga amoon béjjën ak ñamul woon béjjën su boobaa bu nu fayontee ba noppi mooy dama la waxoon léegi su boobaa nag yàlla ma xoñal li ñu nekk suuf nag aca ñoom seen ab àtte foofu lay yem Sëriñ Tuubaa nag nee na chakartuhu sant naa yàlla ala firaqee ci sama tàqalikook alxisaab réglé ga lu tax mu ni wa jaalihi de akuk defam moom yàlla kulliyati sama lépp xayraxtisaab bi ngëñ ci sàkku tuyaaba jaaraama Seexul Xadiim Sëriñ Tuubaa nee na man sant naa yàlla mi nga xam ni tàqalikoo naa ko réglé kenn du réglé sama dara yowmal xiyaam te yàlla def na sama lépp muy ngëñ ci sàkku tuyaaba nee naa leen tuyaaba ji Sëriñ Tuubaa la gën a duune ndax nee na léppam yàlla da ko def muy ngëñ ci sàkku tuyaaba lu gën nag bokkul ak lu baax rek mu ni mawtun dee ba tey ci yowmal xiyaam lay wax suwaalun laajtoo waa azaabul xabar ak mbugalum bàmmeel yooyu yëpp nag yadxulu dana tàbbi mooy dana dugg fil yow mi ca bis ba al-azimi bay ji màgg fa dëri xamal loolu mu ne yowmal xiyaam boo xoolee nit ki bu faatoo ak laajtoo bi ñuy laaj bi ñuy laaj ci bàmmeel ak mbugalum bàmmeel ku nu war a mbugal nee na yooyu yëpp ci yowmal xiyaam la mu mel danga ko ne ah man yowmal xiyaam li ma ci xamoon ñu jàpp ni dañuy dem ba dekk ëllëg mu ni déet it ngir alxiyaamatu taxawaay ba xiyaamataan ñaari taxawaay la ñaari yowmal xiyaam ñoo am suxuraa bu ndawee mamaatu kulli ma insaanin
mooy faatu bépp nit mu ni yomal xiyaam gu ndaw ak gu mag la gu ndaw gi mooy bu nit ki faatoo rek mu ngi ci yomal xiyaam loolu mooy barsax génn àdduna mu ngi ci yomal xiyaam gu ndaw gi tam mooy barsax kon barsax ak yomal xiyaam la waaye gu ndaw la suxuraa nee nag gannaaw boobu nag gu mag ga moo ci topp kañ lay doon moo tax mu ni wa baada gannaaw gu ndaw gii alkubra gu mag ga gu mag ga fu muy tàmbalee mu ni watil ka loolee a naf mooy wal ga watil ka googee maanaam gu mag googee watil ka googee a naf mooy wal ga fi suuri ca buftu ba mu ni kon bu nit ki faatoo rek mu ngi ci yomal xiyaam gu ndaw gi suñu dekkee ëllëg nag diggante bi ñu dekkee ba karoog lépp yi jeex foofu la mooy loolu mooy yomal xiyaam gu mag gi te mooy bis penc ci yomal xiyaam li neex yowmul aaxir su boobaa nag bu nu dekkee rek foofu la gu mag gi tàmbalee ba karoog ñiy att jaami ba lépp jeex ba ñuy dem àjjana ñuy dem sawara ne diggante dekk gi ba loolay jeex ne juróom fukki junni at lay doon sëriñ bi nag nee na fi nit kii dunde ba karoog muy faatu la ma jaayantoon ak yàlla du firi ko mukk kenn du ko xam ndax lu war a loolu mooy xàcc du ca am kon du firi ko moo tax mu ni laa yaati du dikkee fas xu xàcc mooy firi ko ma bii samam jaay sëriñ Tuubaa ne li ma jaayantoon ak yàlla dana umpu mbindee fii ba karoog yomal xiyaam ndax du firi ku mukk xàcc du ca am kon sëriñ Tuubaa ku yàlla ber la yal nañu ko yàlla gën a dolli ngëneelam te taaf nu ci barkeem ñooy gën a bëgg rek di ko gën a wóolu loolu kon mooy yowmul xiyaam dinañ ci ñëwaat nag ci ay leeral yu bari suñu ñëwee ba ci tasawudu shubaan ak mawaahibul quddus su boobaa am na ci bari yoo xam ni suñu borom wax na ci kon ñu woy ba tey ñu ñëw nag ci tomb bu mujj bi ci ngëm te mooy gëm dogal yi ndax waxoon na la an tuminu billahi wal malaayika wa kut bi haadi saalikin wa saalika wa yawmil axiri wa rusul kiram ba mu ci teg wal qadri lazi yajudu bil maram kon nag foofu la ngëm di yam te mooy gëm dogal yi gëm dogal yi nag waaye yàlla buy dogal it mbindeef ci boppam mooy def sabab loolu dinañ ci ñëw ci kanam bañ a sukkandikoo ci yàlla lu am yàllaa rek naam lu am yàllaa waaye nag day am sabab day am ci lu muy tegu ndax bu dee yàlla mooy sabab mooy dogal yàlla dafa bind sabab yëpp bàyyi ku laal ci sabab ya rek dara dogal ba fekk la noonu la demee fital gi dañ cee def bal daal te bàyyi noonu ku ko jël tiiree rek mu tàkk léegi kon loolu mooy sabab ak dogal yàlla mooy dogal waaye mbindeef mooy sabab moo tax mu ni fasun la ji fasala la mooy ji tàqale mooy ji leeral rek fil imaani ci gëm bil xadari ci dogal allazi ya nga xam ni laay wajju du jubal du jëmale ila naasi mi jëme ci aji way ji chey an dara mi ne kadari ci ay nax-nax loolu la wax ni nee na ni ngay gëme dogal yàlla mi nga xam ne dogal yooyu nag lu jëm ci man rek man Ahmadou Bamba du lu yàq lu jëm ci man rek moo gën wax naa la ka nax-nax mooy lu yàq imaanukum gëm seen mooy seenu ngëm rek bi xadru rahmaan ci dogali buur bi mooy arrahman aji xéewal ji wala aji yërmande ju yaatu waxoon na la ko ci bismillah maram bi may tàmbali al akrami kay aji tedd ndax boo nee ko gën a tedd day mel ne am na keneen ko tedd ndog yàlla maanaam déedéet yàlla rek moo tedd kon akrami kay aji tedd al mu'mini kay ku nu wóolu al mannaani kay xéewalaa kon ba ndax mën naa nag rahman sorente wunu loolu yàlla yëpp ay tagg la ci moom ay sifat ci moom te ay tagg ak melo yàlla rahman la akram la mu'min la mën naan la ndax yooyu yëpp moom rek moo mën a def loolu kon moo tax mu nekk melo ci moom ni ngeen di gëmee yàlla daal mooy tasdiqukum mooy seen gu dëggal bi anna kullama ci naka lépp loo xam ni waqa tàbbi na mooy am na rek fii sirriñ ci lu nëbbu aw fii alanin wala ci lu bir mooy lu feeñ xay su yaqa fu dana tàbbi xay su yaqaaw fu dana tàbbee loolu lépp loo gis mu am ak fu mu nekke ak nu mu nekke ci nii rek la nekke bil mi rabbina nekk na ci xam-xam sunu borom la nekke wa bil iradati ak ci nammeelam wal qudrati ak kartanam ëllëti kartan nga xam ni tur yi dana wan ma ifaada ay njariñ léegi mu ni lépp lu am xamal ni ci xam-xamum yàlla lay amee
ak nammeelam ak kartanu yàlla mooy def loola na mu bëgg mu mel ni noona mel noona fekk ànd na xam-xam ba kon lépp lu am yàllaa ko dogale nii waaye nag li ma la waxoon sànq bu dogal amee day fekk sabab am in tansurkumullah yansurkum su ngeen dimbalee yàlla dimbali leen nu ñuy dimbalee yàlla mooy wutal ko aw lay tey misaal xare Badar yàlla ba mu namee Abu Jahl ibnu Hisham fa lay daanoo Abu Lahab fa lay daanoo Umayyah ibnu Xalaf fa lay def Shaybatu ibnu Rabiatu fa lay def Utbatu ibnu Rabi fa lay des Walid ibnu Utba fa lay des xam nga yàlla namm na loolu waaye lay wi ñu ko wutal mooy lan mooy xare am na jullit yi dem xare gi yéefar yi ca Badar fekk na ñoom foofu la na faatoo xeex ba tàkk ñoom ñu faatu mais bu fekkoon ne jullit yi wutul woon ko awee demul woon xeexi te ñoom ñu war a faatoo ci xare bi kon duñ faatu ndax xare amul moom laa lay wax kon aw lay lépp loo bëgg da ngay wutal aw lay mooy wut def sabab soo defee sabab rek yàlla dogal noonu la demee kon lépp lu am yàllaa koy dogal waaye day fekk sabab am noonu nga koy déggee fital gi daal yàllaa ko sak moo ko sox teg na ko soo bëggee mu tàkk nag yaa koy tiiree sa bopp soo tiiree rek yàlla dogal mu tàkk loolu mooy sabab ak dogal ndax yàlla day bind sabab yépp suwaana loolaa rek la cay fekk lu ca mën a nekk rek man sabab la dogal mën na fa am moo tax mu ni dogal boobu nag xayran moo xam aw yiw la ka taati ibadillahi ni ko topp jaami yàlla yi xam nga dafa am ñoo xam yàlla moo leen sàkk ñu gëm yàlla di jaamu yàlla topp ko jaamu googu ñuy jaamu yàlla topp ko loolu yàllaa ko dogal waaye nag daa am sabab ndax gëm nañu yàlla gëm ni yàlla moo leen digal ñu jaamu ko gëm ni yàlla moo leen tere ñu bañ koo jaamu kon ñu dégg ndigal wéyee loolu yàlla fekk si ne kartanam ñu jaamu yàlla mu di aw yiw ci ñoom awa ak sahu wala sofaan ba ka saa yi ni ki jëf filma naay ca lan tere am koo ñoo xam ne ñoom ci lu duñu jaamu yàlla ci lu bon la ñuy nekk ba tey ñoom it ñoo def sa bopp ba xam na ni yàlla moo digle lii yàlla moo tere lii ñu bàyyi la yàlla digle nekk ci yàlla tere kartanu yàlla not leen ca ñu nekk ca rek kartanu yàlla not leen ca loolu ñu nekk ca kon noonu la demee rek ñoo wuti sabab ba yàlla fekk si leen ñii mooy yàlla loolu nag du aw yiw aw ay la baaxut yàlla mooy dogal lool ndax ku ne da ngaa def sabab yàlla dogal aw kaana wala mu nekk moom dogal ba xulwan di neex ka sawaabil muslimin niki pay ak jullit yi pay gi yàlla yi fay jullit yi ëllëg yool ba mu leen di fay ëllëg li ñuy ab yool loola lu neex la loolu yàllaa koy dogal mooy lan jullit yi gëm yàlla di jaamu yàlla di def lu baax ba ëllëg yomal xiyaam yàlla fay leen seen yool boobee ñu leen def mu jariñ ëllëg yomal xiyaam loolu yàllaa ko dogal waaye fekk na sabab baam ba noppi aw kaana wala nekk mu ran di wex mooy naqari rek kay xaabil mujrimin ni ko mbugalum yéefar yi duma yi leen yàlla duma ëllëg di leen mbugal loolu it yàllaa ko dogal waaye it ni mu ko dogalee ñoom danoo ñëw ab yonent ñëw ni yàlla am na yàllaa ma yónni ñu wedd ko ni yàlla amut weddi yàlla di def li leen neex sax ci kéefar ga yàlla not leen ca loola ñu faatu ca su lëgee yàlla duma leen kon ñoo def sabab yàlla dogal loolu yàllaa koy dogal mu ni fa kulli shay lépp lu maa doon xat jaraa loolu daw na fii zahirin ci lu feeñ aw baatini wala lu nëbbu loolu day xadaru rabbi dogalu sama borom la alqaahiri kay ju not xam nga yàlla dafa am kartanam not lépp lu nit sabab rek bu kartanu yàlla ñëwee rek not la nga def ko noonu la demee loolu nag mooy lii mooy lépp loo gis mu am lu feeñ nga loo teg bët wala lu nëbbu loo gisul lu mu ci mën a doon yàllaa ko dogal moo tax mu ni xadaruhoo dogalam ba xaada wa mat na almunaa mébét ma bilaa kadarin ci loolu nëx-nëx li man jëme ca ka nga xam ni yuhibbu dana sopp ko wa maxaata far anhu walif ko adara lorja way wi moo tax rek mu def dara nee na yàlla mooy fekk benn jëmm mu bëgg ko lool di ko wammatal ay may yu dul yàq mukk ba nopp di ko faral ay lor loolu yàlla moo koy def mooy seet ku ko neex rek gis nga li tax mu tànn ay yonant loolu du yonant moo liggéey yàlla lu tax yàlla tànn ko yàlla neex rek ndax ca ruuye la leen tànn leen ci jëmm yi teg leen yónni leen fa mu tànn ñooñu ay ruwa nga fa woon
jëmm yamu tànn yónni leen ay jëmm nga fa woon waaye yàlla la neex yécce bi man yécha mooy tànn ko neex kon noonu la demee yàlla mooy seet jëmm mu neex ko rek yàlla bëggal ko boppam di ko wamatal ay may di ko faral ay lor loolu yàlla moo koy def te it loola su la yéemit soo koy xool am na sabab ndax jëmm ji nga xam ni nekk na ci àdduna yàlla sàkk ko mu nangul yàlla bëggal ko boppam kon am na sabab wala xorom sell yàlla bëggal ko boppam noonu demee kon loolu moom yàlla mooy def loolu si mooy seet jëmm mu neex ko rek mu bëggal ko boppam léegi nag li ñuy wax buur bëgg la ak bëgg buur nga bëgg buur bëgg laa ko gën yàlla moom mooy seet jëmm mu neex ko yàlla bëggal ko boppam di ko matal ay may di ko faral ay lor mu ni xadaruhoo dogalam ba it nag saaqa màng na aliqaaba mbugal ma wala xisaab ak rek la ga li xëyri man jëme ci kuddul ka nga xam ni yuhibboo dana ko bëgg maal xijaab ànd ak kiiraay gis nga yàlla it mooy seet jënni jëmm yàlla lu ko bëgg loolu de yàlla da koy def di ko woo matal di màng jëmi ci moom ay mbugal yu tar ak rek la gu metti yow la xiyaam def kiiraay diggante moom ba du gis yàlla du gis yu neex ya loolu yàlla dina ko def loolu nag neex naa dégg bu baax a baax Abu Jahlin muy Ibn Hisham bu ko yàlla bëggoon du dee ci kéefar lu neex xam la Umayyatu ibn Xalaf su ko yàlla bëggoon du dee ci kéefar loolu leer na Utbatu ibn Rabia bu ko yàlla bëggoon du dee ci kéefar Shaybatu ibn Rabia bu ko yàlla bëggoon du dee ci kéefar Walid ibn Utba bu ko yàlla bëggoon du dee ci kéefar kon Abu Lahab bu ko yàlla bëggoon du dee ci kéefar Abdul Uzza kon yooyu ñooñu mooy wane ni yàlla mooy seet jëmm joo xam ne rek bëggu ko di kaw bu ëllëgee nag mu duma ko mbugal gu tar regle gu metti ba noppi doxale kiiraay digganteem ak yàlla du gis yu neex ya loolu yàlla moo koy def ndax du ñoom rek ñoo neewoon ca kéefar ga am na ñeneen ñun ca nekkaloon waaye doona mujj tuub bokk ci borom garaat yi kon loolu mooy wane ni kon ñooñu yàlla leen a bëgg yàlla mooy def loolu mu ne woowu jaba war na al imaanu gëm ni anal asara naka jeexit li rabbinaa ñeel na suñu borom jeexit mooy lu am rek wala yakun du nekk mukk li waraa ñeel mbinde waaw da lay wax bëgg a wax ni la nag kon da ngay gëm ni lu am yàllaa ko def nit mënul dara mbindeef mënul dara mbindeef dafa lot ndax nee nañu ulama woon tawhid dañuy wax ni bu fekkonte ni yàlla jëloon na wenn fepp suuf nii yëngal leen ko tam mbañ mu yëngu mbindeef yëpp bu ndaje woon nit ñi ak jinne ak malaaka yi lu tax mu yëngu ndax neexul yàlla su ko neexee rek lay yëngu kon mbindeef nit mënul dara mbindeef mënul dara rawatina nit mi nga xam daa gaaw a lot soo ko waxee nag nga ni man da jaaxle naa ñu ni lu tax nga ni téere bii diw bind ko wala téere bi nga xam ni man maa wut sama wut sama xalima wut samay këyit daal di bind téere bi wecc ko nga yor ko di ci jàng wala nga ciy jàngale ñu ni deful da man rajo bii ngay jànge nii dañ koo liggéey nit a ko liggéey nga tàmbalee wax ñun la waaw loolu dëgg la waaye nit kooku liggéey la ay njumtuwaay la boole de boo xoolee kayit gii ak daaje ko bind ak xalima gi bokkuñu sax cosaan dégg nga looloom te boo xoolee kayit gi da koy jënde feneen liggéeyu ko de da ko am fu mu ko jënde naka noonu boo xoolee xalima gi daa am foo ko jëlee moo xam ab xat nga yet moo xam pilim nga binde lu ci mën a xew cosaanuwul kayit gi daaji noonu kon ay njumtuwaay nga boole bi ci topp rajo bii ngay kii boo xoolee rajo bi li ci dajee yii rek ay plastique lu mel ni weñ gu ñuul acier nangam weñ gu ñuul gi liggéey rajo bi wala acier bi ko liggéey wala plastique matière plastique bi ko liggéey soo ko xoolee da nga koy topp ci feneen lañ koy jënde foofu jënde ko feneen da nga koy topp ba ci suuf lan lay jóge kon dañ ko fay fekk kon yàlla moo sàkk lépp te sax li gën a gaawu ñu gën koo xam ci leeral nit mënul dara nit kooku ni moo def nangam lii bu ko yàlla sàkku woon du def dara muy benn bi ci topp bu ko yàlla joxu woonam xel du def dara xam-xam bi mu koy defee yàllaa ko jox yàllaa ko sàkk jox xam xel jox koy xalaat jox ko xam-xam kon moom ci jëmmi boppam deful dara yàllaa def moom lay wax ni woowa jaba war na al imaanu gëm ni annal asara naka jeexit
li rabbina ñeel na suñu borom jeexit mooy lu am lu neex rek yàlla la wala yakun du nekk mukk li war a ñeel mbindeef nit mënta def dara yàlla rek kay def moo tax mu ne lay sa yakunu den muy nekk fii jamil alamina ci mboole mbindeef yi mu assirin aji jeexit mooy aji def dara fii adarin ma ci jeexit jum mën a doon daa lii ma la wax man xaadim rasul al yaqin mooy li wóor Sëriñ Tuubaa nee na boo dajaloon mbindeef yëpp kenn mënul dara ki man dara mooy yàlla waaye kenn mënul dara loolu nag boo xisee bëggam kon waroo ragal ku dul yàlla waroo yaakaar ku dul yàlla waroo xemeem ku dul yàlla ndax lépp loo yaakaar te yaakaaroo yàlla sa yaakaar dina tas lépp loo xemeem te xemeemoo yàlla di nga perte lépp loo bëgg te bëggoo yàlla di nga perte kon yàlla bu ragal kenn mun laa lor ku dul yàlla kenn mun laa jëriñ ku dul yàlla loolu la sëñ bi bëgg a wax. wala sëñ Abdou Lahad Mbàkke am na ko mos a ñëw ci moom ne ko Mbàkke man day damay def lu ma yaakaar mu tas sëñ Abdou Lahad ni ko waa ji da ngaa yaakaaru yàlla rek gis nga kenn daa mënul dara yàlla rek moo man dara noonu demee loolu ab tekki la kon foofu la iman yam kon wax na la ni ngay gëmee yàlla moo ci jiitu wax na la ko mu wax la ni ngay gëmee malaayika yi mu wax la ko muy ñaar mu wax la ni ngay gëmee téere yi wax na la ko wax na la ni ngay gëmee yonant yi wax na la ni ngay gëmee bis penc mu yomal xiyaam wax na la ni ngay gëmee dogal yi kon lii mooy buntu ngëm ndax neewoon na la téere bi ci ñetti xam-xam la ko la ko tëgg benn xam-xam bi mooy gëm yàlla te mooy tawxiid al imaanu bi tawxiid yi lii nag bu xisee ba nekk ci yow nga wéetal sa borom nag xam ne yàlla rek mooy bor mooy buur keneen du buur laa ilaaha illallaah ngoog léegi nag kon boobu moo ci jiitu léegi ñaareel bi mu la waxoon mooy ban mooy islam ndax dana woon diine yàlla ñetti xaaj la bi ci jëkk mooy imaan wax na la imaan jeex na léegi nag bi ci toppaat mooy islam nag moom la lay bëgg a jàngal ci ñaareel bunt bi ndax leen lépp ay bunt la boo xam ni daf lay wax ci ay tàqale lii ak lii ba mat muy juróom-benn ngëm yi léegi nag ci islam la lay wax su ko defee loolu nag loo fi jàngaat fe exego ci beneen baabun rek lim lay jàngal yëpp ci wàllu islam lay doon te mooy al islaamu bil fiqhi kon ñu yem foofu di leen jox ab dig incha allah beneen yoon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yow mi bëgg a abonné si seen bu mag bii di Darou Tanzil TV abonné ci yomb na demal YouTube nga bind Darou Tanzil TV nga bës si plus bi boo noppee bës si cloche de notification bi nga xam ni vidéo bu ñu dugal rek di nga bokk si ñi koy njëkk a jot man di teewe yépp activité yi nga xam ni seen bii di Darou Tanzil TV mu ngi koy dawal.